salaamaaleykum àdduna wërngal këpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkku bu baax ngeen dunu ñaanal di am mbégte ak kontaante ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Tektal TV di wax ne ñi ngi nekk ci bés bu tedd bés bu màgg bésu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam nag moo gën ñëpp gënal képp ku bëgg lu baax nga xam tooñul kenn te jëriñ na ñëpp bésam la nekk ñu koy màggal fu ne ci àddina bi ñu nekk fii ci Tivaouane ci Camp Sapeur bi ci wetu quartier Cheikh Awa Balla ñu nekk fii ak Serigne Mor Diop di sëñ Dakaru borom Italie di ki nga xam ne que moo yor ànd defar ànd def te yàlla tax moom nga xam ne que ñu ngi fii ci alxalifa nga gis ci set yi ñu def bernde toppatoo jaamu yàlla yi li naan jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi bis bi fooy mën a jóge ñëw di nga xewlu te doo fay dara di nga naan te doo fay dara di nga lekk lu set di nga naan lu set te doo fay dara jàmm am fi jàng alxuraan jàng hadis lépp lu baax daal nekk fi sëñ Dakaru yow nga doon nit boo xam ne sa dund dafa am njëriñ ngay dox ci social tey nag ngeen ñoo fekk la fii ci Tivaouane ci bis bu màgg bi bisu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ren tamit doon nga xam ne que ci la ñuy màggal téeméeri atu Alaaji Malick bi mu fi jógee léegi te màgg gàmmu tamit am ñaari at yoo xam ne que Tivaouane nit ñi dañ namoon gàmmu yooyu yëpp lan nga ci wax ci bis bi nga xam ne que ñëpp ñëw nañ Tivaouane fees dell nit ñi taalibe Seex daal ñëpp a ngi fi daal macha allah. waaw Seex ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci yonante bi di sant nag képp koo xam ne jullit nga. képp koo xam ne yaa ngi wax asadu an laa ilaaha illallah asadu muhammadu rasulullah ñu ngi lay sant. di la sant yawit di ñaanal télé bi muy Tektal TV sunu borom def ko muy télé yi gën a mag ci télé yi. ñi ko ànd ak yow muy cameraman mbeeg ak ñi ànd ak yow yëpp yàlla defal leen wér ak sutura ak kaaraange ak mucc le waaye kontaan nañu rek xam nga bisu Alaaji Malick moom ak bisu yonent bi bisu Serigne Babacar Sy lu ci waay def rek da nga koy xeeb waaw liñ ci def ndax boo xoolee tey ñi nga xamee ne du ñuy ay tijaan sax man yëkkati neen alal ju bari di ma ko jox ndax gëléem gi am na koo xam ne yónnee na ma gëléem ma nga nekk ca Souvidane ànd ak waa groupe sopp sëñ Dakaru ànd ak grande dame yi sëñ Dakaru yi yónnee ma gëléem am na koo xam ne mi ngi fii ci biir pël bu rafet moom it yónnee ma nag ne ma nagu ndawal gi maa koy def ñaari nag la ma yónnee ñeneen ni am na koo xamee ni moom it ma nga dëkk ca Kébémer yónnee ma ay bëy ñii sama mbokk yi tamit ñii ginaar yi macha allah ba ko xoolee xar yëpp mënuñu ko takk daal di ko sant am na ci comme maa ngi la ko expliqué am na koo xam ne ma nga nekk ca Nord Foire daf ma yónnee 25000 ne ma damaa màggale woon sama doom yàlla dogal mu wàcc liggéey moo tax ñëwuma waaye dama bëgg 25000 nga dugal ma ko ci guddi yonent bi te nga ñaanal sama doom jooju kon Cheikh ñi ngi sant ñëpp di kontaan di doon taalibe rek nag comme ñëpp rek comme ni ko gars yi defee rek grand sëñ Dakaru yow comme borom baax nga te da ngay dox ci lu baax am na ñoo xam ne que au lieu que ñuy jógee fenn dem ba Kaolack ci pertement wala ñëw ba Tivaouane ci pertement guddi gàmm boo amoon dog yoo doon jox nit ne ko bis bii wala fu gàmm dee ci kéet jegeti nit ki na def lii dina ko yokk aw yiw loo mën a wax ci kaw ñu de waaw loolu Cheikh li nga xamee ne mag ñi daanañ ko def bu ñu duggee weeru gàmm wi ndax maanaam tey gëléem gi nga xamee ni ki ma ko jox ab xaadir la ànd ak grande dame yi sëñ Dakaru yi groupe sëñ Dakaru yi yónnee ma gëléem gi bi ma ko xoolee ci biir gëléem gi damaa gis allahu ci biir gëléem gi ma gisaat bu ma xoolee ci tànk kanam yi ma gis fa allahu ma gis ca tànk ginnaaw ko allahu mu sëkk doon allahu ma gis ca limu 313 Mouhamed gisaat ca Mouhamed ci biir gëléem googu tey bëgg naa incha allahu bu ci yàlla àndee kartanam ci kanam tuuti damay ciy faj bët waaw maanaam li ñu naan faj léegi ci sensé léegi ci saasi waaw ci sensé mooy ko ki nga xamee ne doo gumba ci gëléem gi laa koy amee waaw ki nga xamee ni ay bëtam day métti ma faj ko ci gëléem gi li ne ci bëti tooke bi nekk ma génn ko nga koy gis jàkkaarloog moom waaw te duma demee maa ngi koy amee ci barke Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon loolu yow daal borom secret nga waaw loolu dinaa koy def kon yonente bi foo ko takk daal passé na ko waaw foo ko takk passé na ko ndax bool bi nga xamee ni lekk nga ci bi ñu ci lekkee nii bool boobu maanaam boo ci sël mooy bët duut la métti waaw boo ci yoree jàngoro te boo ci sangoo mu jàngoro jooju yàlla saafara ko ci guddi gàmm bool yëpp wala bool bi nga lekkee rek guddi gàmm ak fu ñu ko mën di lekkee ci bool bi kon secret feeñ na dégg ngeen ko mu ne guddi gàmm bëccëgu gàmm nag bëccëgu gàmm dafa gën a tee garaaw maanaam tey jii am na ñoo xam ne ni tey maanaam ñi ngi am ay jafe-jafe
maanaam bu ñu tëddee seen i nelaw du doy am na ci ñoo xam ne bu ñu tëddee li ñuy gént day bari te li ñuy gént lépp yaa ngi koy dindee ci bëccëgu gàmm nga koy dindee waaw yàlla jaarale ko nag ci gëléem gi ak góor ñi nga xamee sax dañoo tële ci gëléem gi yàpp gëléem yi ñi am feebar fi ne ci lekk gëléem gi seen jàngoro jooju day faju waaw mais léegi kon dafa mel ne léegi lekk kuddu ak lekk loxo ban moo ci gën lekk mbooloo ak ñu ber la ban moo ci gën ci bisu gàmm kon non lekk bokk moo gën lekk loxo moo gën mag ñi dañ daan lekk loxo di raxasoo seen ñaari loxo duutu la métti maanaam foofu gis koy lekk loxoom di raxas ñaari loxoom loxo duutu ko métti bàyyi loxo lay lekk am sa voilà léegi booy lekk loxo bi tamit ñam yi nga xamee ne mooy tuuru ci suuf nga koy for ci ñam bi di ko lekk maanaam doo yara dal da ngeen ko ay secret ngi feeñ de dama koy jël tegtal waaw doo yara dal maanaam boo di lekk ngay tuuru doo yara dal te loo ñam mu fekk sa biir mu rees maanaam bu fekkee tooke ci sa biir day fees day maanaam du la lor daal même boo lekkeen posen du la lor kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax ay kudd mi ñu lor de kon wala waaw kudd baaxul kudd bari na yoo xamee ne fi ne lekk yu bari nii tey dafay indi jafe-jafe yoo xamee ne nii ndax boo xoolee tey garab yi ñu xamee ni moom lañ daan jëfandikoo dafa am garab yoo xam nag dañuy lor te jaaykati garab yi ñooy lore ndax garab saab-saab gii ñu jàkkaarloo tey boo ko xoolee maanaam tey boo amee wànnen te amoo loo jënd ordonnance soo ci jëlee tucc kii bi laal ci fii ci kaw laal fii wànnen bi du fanaan day wér waaw doomam bi tension boo ko jëlee xooli ko am ci ñetti doom naan ko bu sa nopp dee riir day bàyyi waaw yor naa ci garab goo xam ne nag man maa ci man ci Sénégal muy garabu soon macha allah kon gis ngeen ko dama koy jël tegtal moom nag bu ma ko jëlee tegtal surprise la dina leen joxe mi ngi ci Italie fi nga nekk ci Italie fan la ba bari maa ngi nekk benn dëkk bu ñaan La Spezia boo ñëwee Milan ngay wàcc ñëw Genoa ñëw La Spezia dëkk la boo xamee ne île la tubaab yi nag xam nañ ma waaw tubaab bi moom xam nañ dañ may yóbbu ba ci hôpital yi waaw tubaab dina ñëw fii tubaabu daaw bi may ñëw fii tubaabu ma daggal bee waaw ni ma sama yaay daa feebar te nee nañ ma nday dee ma xool ko ni ko du dee mu ne ma fukki fan ak juróom lañ ko may am na benn booy Touba gi la dëkk Xaadim mi ngi fii nag actuellement di vacances moom laa ànd pour seede ak moom ñu ñëw jël si ma tubaab yi ma daggal bee yóbbu ma ba ñuy demee maa ngi fekk maire bi ñu teg ko ci kii muy nelaw bi ma ñëwee ànd ak doom ji docteur bi ñaar ak dëgg bi ma duggee maire bi da ne xifeet ni ko kii kan la seet bi ne ko kii mooy Serigne Ndakaaru dafa ñëw prégaré bu ko italien waxee mooy damay julli pour ñaan pour nga wér moom mu jooy mu ne maire bi nelaw na maanaam ñaari weer ak fukki fan ak juróom mu ne ba nga ñëwee la yeewu maire bi ni li ko jaaxal mooy lan moo ko miti bi muy man dara moom xaw ma ñim daal defal gisatu leen léegi musuma defal dara man bi mu amee jafe-jafe gisatu leen ma ñëw maire bi kere bi mu ñëw sama jabar ji nekk ci kii bi mën na maa seede wali su yére la ma indil ak xaalis bu bari ak téléphone macha allah waaw ma ngay dund kon daal grand sëñ Dakar kon lu indi sëñ Dakar tur bi waaw lii li sëriñ Dakar Momar Marème Diop lañ ma tuddee grand sëriñ de Dakar waaw may dox nag ci social yàgg ci ndax soo ñëwee réew ma boo nee sëñ Dakar dëkk boo wàcc boo dëkkee mën nañ laa dalal ci Italie dëkk boo dugg ndax bu dee kuy wut liggéey la boo ñëwee dinaa ànd ak yow ba nga am liggéey booy wuti kayit ma ànd ak yow ba nga ami kayit boo jaaxlee tamit ma taxaw ci ba nga ami kayit boo ndewee nag sa kayit dëgër ñu noonu buñ la waree tëj tam muy noonu ndax dayu gëlëm boo ko sangoo doo dugg kaso puubu gëlëm waaw puubu gëlëm ku ko sangoo du dugg kaso doo wutu bale boo ko sangoo doo dugg kaso gëlëm xaju ci néeg kenn du ko tëj kaso gëlëm gaa ngi ci néeg bi kenn musu koo dégg soo defee kon tey ci gàttal ba avant ñuy rey gëlëm gi fi mu nafara gëlëm gi lépp jël naa ko lépp fi ne bu na àndante man la mi ngi nii nafara baa ngi nii ndudam mi mooy yaxu boos gi soo ko daggee boole ko juróom-ñetti fukki faatiya def ko ci ndox sangoo ko kenn mënu laa tee yokk ñime naa ko boo ko sangoo fi ne ren bu déwee ne bu ñu gisee nga jox ma ñaari loxo barke grâce docteur kii dama koy yóbbu Dakar jël ko émission tegtal spécial tegtal boo xam ne que nag sa numéro moom nu muy demee bu ñu ko joxee ak nit ñi numéro bi bu la neexee nga jël ko ndax numéro bi boo xoolee man xam nañ ma Sénégal kilifa yi xam nañ ma c'est que nag damaa génnul waaye li may def tam dama koy def te yàlla tax mooy comme loolu nga wax ni ànd def te yàlla kon dëccal joxe numéro bi maanaam wutuma xaalis bu dee Sénégal fii ngi fii ak 15 jours waaye ñaa ngay jël WhatsApp bi nga xam ko la bëgg a jot waaw 0039 nga def 0039 boo nekkee Sénégal 329 04 03 249 boo ko arrêté am na WhatsApp bi boo ko jëlee boo ko WhatsAppee boo ma wakaalee rek dinaa la tontu ndax dinaa la faj te doo ma gis man bari na ñu may faj doo ma gis ki ma jox gëléem gi ñi ma ko jox xamuñu ma mosuñu maa gis te boo demee fii am na ñoo xam ne tey lañ ma gis man nag li may neex ci moom
mooy man dama waye di kàccoor tekkiwu ma dara mais moom baaxaayam waral mu jël kaamil uniquement wàcceel ma ko pour ñaanal ma jëlaat beneen kaamil wàcceel ko Sidi Lamine Niass ak kanaat. Sidi Lamine ak Thione Seck. ak Thione Seck. dama xam ne su ma ko jëmee yow wax naa la ko. loolu maanaam même am na ay live yu may def ci TikTok bi annoncé naa ko fa yàgg na ndax soo ko siiwalee dañuy yaakaar ni tey Wally Seck da ngaa bëgg Wally Seck saa di ko te déedéet xale war naa ko ma Thione Seck dund naa ba dent xaw ma ko te maa ngi tedd. yaa ngi tedd wax dëgg yàlla. kon waaye dafa Thione dafa woy boo xamee ni woy boobu dafa ma jàpp ba fi ma lay wax nii. ñëwaatal ca waay nu mu demee. waaw woy bi dafa ni bala ngaa xam ni sa baay sonnee nga màgg xàmmee njaboot gi wër la añ reer ndekki mu ko ci sa kaw mu ne bala ngaa xam ni sa baay sonnee añ reer ndekki mu ko ci sa kaw bi ma amee njaboot nag xam la ma sama baay daan daj ci la daa di xam ba yaa mu ne boo jàngiwul métier adduna da lay raay boo dee xale jàngiwoo métier adduna da lay raay loolu 91 ci laa dem jàngi métier sama yaay ne ma toogal bul dem jàngi métier ndax say mag tukki la na ma ne ko noonu bëgguma bàyyil ma dem waxu Cheikh Bara Ndiaye ba ñëwaat nga sa yaay wax nga bañ. waaw sama yaay wax ma bañ sama yaay dama ne bul dem toogal sa mag dina la yóbbu ma ne ko kii ay doomam duñ ma yor booba Thione Seck laa déglu Thione ni boo jàngiwul métier jàngiwoo adduna da lay raay boo dee xale amagoo màggagoo way woowu moo ma tax Thione Seck ma wàccal ko kaamil Sidi Lamine Niass li tax nga wàccal ko kaamil. waaw Sidi li tax ma wàccal ko kaamil man damay dawalal Ibrahima Diop Momar Marème grand serigne de Dakar ñuy xëccoo maanaam xëccoo Dakar xam nga ñaari serigne Dakar xam nga ko. waaw am na ñoo xam ne xam na ni mu demee waaye naar fekk tax na kenn du wax dara wala intérêt tax na kenn du wax dara man xam naa Dakar ni mu demee ne fukki penc yeeg ñaar lébu gënu ma koo xam man. ndax dañ daan wax may dégg sama nopp bii. dañ daan wax may dégg te nopp amul kubéer. mais ba ñu jëlee Maodo Sylla gaañu ñu def ñu fal Baye Dame Diène sama rajo wal fajri man maa ko jàpp moom laa daan jàpp man maa leen ko daan jàppal sama oto ba ma ko jàppee ñu ne Maodo Sylla Baye Dame Diène ba Maodo gaañoo ñuy dem dëjëm ñu ne Maodo Bassirou Diagne fal na Baye Dame Diène grande mosquée paa yi ni nañ tourné egguñu keroog dëjëm Maodo ñu tourné bi ñu tourné ñu ne nañ dem sanc ba wut imam ñu dem sanc ba pour former imam ba ñu former imam defar lettre ba pour war koo joxe am na benn site boo xamee nii moom lañ ko lañ jox ba ñu ko joxee mu ni du ko jàllale 350 000 lañ fa ci site mu ni du ko jàllale ba ñu ko indee ci Sidi Lamine ko jàllale ko mu ko jàllale ak fitu mu aman ak njàmbaar ga mu aman ak jum ga mu aman ak lislaam ga mu aman moo tax ma jàngal ko kamel. macha allah kon Cheikh Niass nga bàyyi xel bu baax a baax loolu kii jàngal na Sidi Lamine Niass nga xam liggéeyal na Sénégal mu jàngal ko kamil léegi nag mu des man mu doyee di bii Cheikh Diop Cheikh Talif nag ban maqaama la am nag lu ma def ba nga may defal kaamil nag man nag loolu tax. non Cheikh li tax ma lay doxal ma wàcce la kaamil. waaw man ñi ma xam social ci lay dox. maanaam ñu ma xam ku ma xam ne social laa mus di dox. ndax dama mus a dem ci jamono ma doon xale bu ndaw am fukki at ak ñett. sama yaay yónni ma ci genn góor goo xam mi ngi fii dëkk bi soriwul sanc ndong. ne ma demal mu lebal la fukki kiloy ceeb. kooku dama ko wax nettali ko def ko histoire. benn booy ne ma may naa la ci nag ca kër Mor Ndiaye ca Louga mu ne ma may naa la ci nag am naa fa nag fi ne ci histoire boobu ndax dama ñëw sama yaay yónni ma ne demal ci Baye Mbaw mu lebal la fukki kiloy ceeb ndax kër gi dara new fi ma dem ci Baye Mbaw fekkoo lu mat fukki nit daal wala ñaar fukki nit ñu toog ci garab nii garabu penc yi ñu toog ci dàtt yi mu ne sama yaay ne ma boo demee da nga koy déy wax ko ma ñëw déy ko góor gi wax ca kaw daan ne ma sa yaay yore na fi fukki kiloy ceeb fayu ko ba pare buggaat ba bor do am rak waaw ma ne ma ruus fekk maa ngi yor mbaam mi maa ngi ko yeew lu ma 30 mètres ma dem mbaam mi ni du ma dem ma war mbaam mi daaneel ma war te mbaam mi maa ko yor fukki maanaam bi journal bu jafe-jafe yegg seen daal waaw ma waraat ko mbaam mi daaneel ma ma ne nag jamono yi ma toog nii ci laa soo ko xam la tax mbaam mi daaneel ma ndax mbaam mi day ni du ma dem kër ga dara néew fa mu daaneel ma ñaari yoon góor gi woo ma ne xëyu ma ne ko ñun ma kaay wuyu góor gi mu jox ma fukki kilo ceeb may ma genn wàllu mburu ma ne ko loolu mbaam mi kon maa ngi soog a xam fii may waxee yow nii maa ngi soog a xam mbaam mi la taxan mu dem booy bi ne ma am naa histoire bu mel noonu aw fa sama def mbëkk ma sama bopp te sama baay doon lépp da doon lànk sëñ Ndakaaru may naa la ci nag ci vidéo boobu macha allah muy Muudu Bey Espagne maa ngi koy sant ñoom it waa diaspora bi waaw mais man ma xama bi nga am ba nga ma ñàkkal ma kaamil Tektal TV lu mu liggéey la maanaam yow li tax ma lay wàccal kaamil def naa la ñaari kaamil ñaar la waaw ñaar la bële passé na daaw la woon at mu ne dama koy wàccal dama ko warlu ndax maanaam li tax ma lay wàcce kaamil mooy dama lay topp na ngay gis ngay dimbali néew doole yi xam nga lan mooy dimbali nool doole fekk ko amul dara nga jàppale ko fekk koo xam ne mi ngi feebar as gor léegi mënut a wax boppam gor yëpp dañoo lafu maanaam gor yëpp làqu nañu léegi
léegi amul benn góor bu génn ndax as góor bëggul ku ko jànni as góor mënut a wax boppam as góor mënut a ñaan mënut a leb da ngay gis ko solo ba rafet nga gis ko nii te këram bàyyi fa dara mu xëy di dox bëkk dem benn paa ñëw na fi fii rek dafa ñëw yor sareetu mbaam ñu jël ko mbalat mi muy waxaale ak ndaw si 700 mu ne 1000 francs 700 mu ne 1000 francs ndaw si xaw a dëgër mu ne ndaw si damaa yor ab liir bu ndaw di ko jëndal meew ma nga ca kër ga ba ma fay jógee bàyyi ma fa dara meew bi moom waxu may waxam añ bi moom waxu may waxam ma ne naa jéem a kari te rus naa taxaw sax wax ni sama jabar aw ma dara maa ngi ko bàyyi war ko wutal meew ndax yaaj ji bëriwul soow xale bi yëkkati kii bi 1000 francs yi daal ko koy jox loolu la koy jox ma ne góor gi may naa la saakub ceeb heure boo jaaxlee ñëwal fii man daal li ma lay wax mooy lenn dina ànd ak équipe bu Tektal TV social bi ngay def fu mu mën di doon ci àddina ba ca Italie soit dinañ def documentaire ci yow wane lu baax lépp looy def yaatal ko te dina dawal fajjiri dinañ ko kii yëpp ndax lan dafa am nit yoo xam ne que danoo baax ci dëkk bi ndax koo xam ne que bu duggee Italie ku amul kayit nga dimbali ko ku amul ko feebar nga dimbali ko kun tëj kaso nga dimbali ko ci xam-xamit nga dimbale ci yori secret kon yow maanaam sa rôle ci société bi dafa laaj mu fees. dinaa la may genn garab ci poften gee. waaw boo demee am na fii sama kër ma nga ne ñaar la. poften bu am boo nekk ci xorondoom. nga ñëw dagg jël ay xal jënde ko reen bi. dagg reen bi nga weer ko ba moo nga dëbb ko mokk jël soow yi compati def ca boo koy naanee yow lekk gu bon gu nekk ci sa yaram da nga koy génne doo ko da nga koy wàcc doo ko kii moom poften mii waaw boo demee ci seen bi nag mu laaj la 500000 wala 1 million. moo tax kon Tektal dama leen indil gan goo xam ne que day toog ne leen ku lii dal defal lii ku lii kii dexale moom nag doonul koo xam ne que sax dafa jiital xaalis yàlla nga koy suturaal mi ngi sant ci côté yëpp. du laaj dara waaw du laaj dara. tension maa ci man ki ma ci gën a bëgg sax mooy kii jënd war naa 100000 200000 am naa ko mi ngi fi ci kër gi. boo demee boo leen njëkkee mel ni na ko wax. garab gaa ngi fii. bari na fii ci réew mi. hémorroïde maa ci man. am naa cameraman bu am hémorroïde. maa ko man kooku hémorroïde maa ci man buy dem ma may ko garab bu ci naanee ñetti fan laa lay wax 3 jours. 3 jours sax xam na boppam kon. waaw 3 jours kay bu ko naanee. moom moo lay waxal boppam. ndax hémorroïde gis nga li ñuy wax da nga naan hémorroïde ñu naa la lii ak da la koy ñàngal ak rab la ak nangam wala nangam hémorroïde leen dong la maanaam da ngay lekk-lekk yoo xam ne baaxul gis nga nen baaxul ci hémorroïde. waaw miskit baaxul ci hémorroïde. gerte gi nga gis baaxul ci hémorroïde. mais boo ko lee yàpp bu bees baaxul ci hémorroïde. te léegi Sénégal yàpp lañ gën a bëgg. moog tension ñoo ci yam. hémorroïde nag soo ko amee fi ne am na ci garab yoo xam da nga koy màcc boo séeréwul fi ne koo gis mu problème sonn rek mooy daa seere ci hémorroïde. waaw bu séeréwul nag yaramam yëpp dox muy am deret muy lekk li muy lekk di rees maanaam jàmm rek lem bu yàq lekkan yàpp bu bees léegi naan garab gi day daal di rees te garab gi yomb na fii laa koy wuti du ma ko jënd. doo ko jënd waaw jeex na kon docteur ba ngeen wàcc kii dañuy dem Italie dem ak fan fi nga nekk ci Sénégal fépp fu lan lay topp documentaire lay doon. maa ngi teewoon. léegi-léegi nag damay wër léegi-léegi tey ma dem. comme fi ne bëgg naa koo def léegi nii. maanaam faj bët yi képp koo xam ne am nga waaw faj bët yi dama koy faj léegi. kaari dégg naa benn sëriñ bu ko wax. loolu neex na ma loolu ma nga dëkk ci Daaru Musti mu ni ba war a neex ñu def di faj. maanaam ñu faj léegi. waaw ñi togg ci nii togg ci nii. ñiy wax nii di wax. xam nga bisimilah bukki bu xëyee. di jat bukki. bu xëyee di jat danaa bisimilah fañaak mañaak. waaw fañaak mañaak àdduna kër warngal këpp. waaw boo ko defee mucc. waaw bukki kenn mënu ko jàpp guddi. waaw bu ne bisimilah fañaak mañaak àdduna warngal. bisimilah suti bu ta matti bu ta la mu ta matt guddi amul borom ginnaaw yàlla. waaw bisimilah suti bu ta matti bu ta la mu ta matt guddi amul borom ginnaaw yàlla. bisimilah katab làkk suba min kulima koosin tisbaara maraada timis salaamun xawla min rabbi rahim. kon Cheikh. li duuf ci nawi xajul ci li. non kontaan nañu yow ñu lay sant di la ñaanal. di ñaanal teg am naa ci yaakaar nag Cheikh nee naa la du ma waxee benn télé. ñi ma bëgg bari na Cheikh de. xam naa ñi may wër bari na du ma waxee fenn. ndax fi ma góor nii fi laa góor du ma jóg. te ñi mel naa ci du ma la laaj dara. boo ñëwee yor feebar boo mën a ñam maag yow ñu bëre. ñu bëreeg moom ba nga dem sa yoon ba ne la bañ a gisati. man bari na ku may faj du ma nag doo ma gis. macha allah ndax maa ngi sant yàlla. waaw di ñaan yàlla gën a sant yàlla. macha allah yàlla nga dëkk ci sant yàlla. waaw maa ngi ku la jege di sant. waaw di ngay sant Cheikh télé bii ca kanam la jëm. maa la ko wax incha allah waaw incha allah te bëgg nañu yor salaire yu toll na yu Cristiano Ronaldo. day yokku lu ngeen bëgg. maanaam fi ne nii xam nga fi ne boo léegi nga dégg sax sëriñ bu la dama lay listixaaral dama lay def néeg dama lay nangam déedéet gis nga mbir mi
maanaam néewul foofu mbir mi fi mu nekk mooy ndigal murid ni kun raw ñett la lan rawee ñett moo tax kenn mënu leen a tëddab mooy ndigal bu sëñ bi woote woon léegi ni ma bëgg képp ko doon murid foo mën di nekk ak loo mën di doon nga fekk sama Touba di nga gis koo xam ne am na téeméer juróom-ñetti fukki at noppi xaw la neex ñu ne ko maam ñu ne ko bu sëñ Muntaxa daa woote mu ne lu mu wax mu ne nee na ko murid nga ñëw Touba gis nga lam gën a fonk ci néeg ba lay wër nga naa maam mi lu muy wër warul mbubu de lu muy wër lu gën a fonk la gën a baax ci moom lay jël yóbbu ko Touba waaw ndigal a ngoog ndigal boo ko amee maanaam tase da ngay juyoo mbugal heure boo ñàkkee ndigal nag taseeg mbugal bi ci dokk mooy tabe waaw tabe boo génne woon fii ci télé bi ni maa ngi jëm Ndar te yoruma paas su kii taxawee ma arrêté ko yóbbaale ma ngir jëmmi Sëriñ Touba yóbbaale ma ngir jëmmi Sëriñ Fallu léegi ñu yóbbul Touba bu la kii yóbbuwul fi ne oto bi fees nga mu fayal la paas dem ngir Sëriñ Touba beneen bi mu joxe ñam waaw yàlla ko wax loolu maanaam loolu ñoom li ñu defan alxuraan la yàlla ko waxan mu njaxa ñam boo ko defee kenn ki joxe ñam nga lekkal kenn ku joxe ku regg yow yaa sarax nga lu mat junni yoon maanaam am nga xéewal goo xam ne junni yoon maanaam yëpp ci xéewal yi junni yoon mashallah moo taxal sëñ Abdou Khadre wax ne moytu pakk war na ñëpp waaye ñaar dañ cee raw gars yi nag moytootuñu pakk xam nga luy pakka pakk mooy ëkk mu ne moytu pakk war na ñëpp waaye ñaar dañ cee raw mu ne ku jiitu ak kuy daw waaw mu ne ki jiitu bu daanoo jël ba day fës ñëpp koy gisandoo kii daw bu daanoo jël ba day rëy ñëpp koy yëgandoo sëñ Fallou ni sëñ yàlla mi ci àdduna mi say bàmmeel mi bàmmeel boo ci defee ñu def la ci boo ci deful ñu def la ci na nga ci def lu baax bala ñu ci def foofu laa ne yàlla soo ko toppee mu toppal soo toppal yàlla toppal yàlla bala la yàlla topp àdduna soo ko waree yàlla war boo waree àdduna war la soo waru àdduna war ne war àdduna bala àddunaay war sëñ Abdou Khadre mu ni yarab àdduna moom la julli ñuy daw moom la gor ñuy daw yarab bàmmeel moom la julli ñuy daw te kenn mënu cee mucc teer woo Cheikh sëñ Dakar dégg ngeen li mu wax man nag li ma neex ci wax ci fin bi ngeen bàyyi ko xel bu baax ginnaaw bi ma wàccee la kaamil yi di ko ñaanal mu yàgg fi te wér yàlla gën ko kattanal ñaanal tegtal yëpp ñu ànd boo gisee ma ne jar na topp ko fu ne ba def documentaire ci moom njëriñ bi mu wax léegi nii xoolal fii ñu toll am na ñuy teesante ci TikTok bi ci Murit ak Tidiane moom mu doon Tidiane jël la gën a màgg jox ne Murit a mel nii exemple la léegi beneen Murit dina jëlaat lu rafet ne Tidiane a mel nii kon ñi ci pindu teew coow li ci pindu teen bi ñu amul baag la Serigne Touba ak El Hadj Malick benn la ñoo bokk lu nu woote ñoo bokk fu nu jëm rafetal ci la nekk ngir yàlla nit bu doonee taalibe na xam fi mu war a yem te am na ci yoo domaine yoo xam ne que dafa ëpp te dafa sensible ñu maandu ci képp ku waral ñu saaga murid yi jàppal leen ëllëg di nga koy yeyoo képp ku waral ñu saaga tijaan yi ëllëg di nga koy yeyoo kon nañ fexe wax lu baax ba jóge fi moo gën wax lu bon ba jóge fi sëñ Dakar daal kontaan nañ ci yow lii moo waral ne fésal sa mbir day baax man nag dama lay jël émission tegtal uniquement boo xam ne di nga joxe xam-xam yi yaatal bu baax a baax léegi nag guddi gii gan sikkar ngay joxe nag balaa kaneen di ñëw nga wax ne lii ku ko def moom di nga ne yokk aw yiw ci bisu tey. waaw guddi gi moom ku ko man waaw maanaam ñeenti rakka ku ko man def ko maanaam am na solo lool ndax am na mag ñi lañ ca wax lépp ci njariñ kenn mënu koo wax maanaam xul wallaahu nga koy defee xul wallaahu ginnaaw Fatiha xul wallaahu nga def fukk nga def ñaar fukk ak benn ca deuxième rakka ba waaw troisième rakka ba nga def fanweer ñeenteel rakka ba nga def fanweer ñeent fukk ak benn waaw ñeent fukk ak benn xul wallaahu ahad boo xoolee dañ ni yonent bi jàng na ko dafa am ku faatu ñu ni nañ ko jàngal ay lexlaas pour yàlla jégal ko yonent bi ne ku ne kii taxaw jàng fukk kii jàng fukk kii taxaw jàng fukk kii taxaw jàng fukk mu des benn yonent bi jàng ko muy 41 li mu 41 boobu képp koo xam ne mën ngaa faj saytaane te xam ko garab gi boo ko siimee maanaam foo fekk saytaane mu jug dem waaw Cheikh ñi ngi lay gërëm di sant bu baax ku ko man nga def ko di la sant bu baax di sant nag sama waa groupe bi gis nga sëñ ma silla waaw mbaaleen sëñ Mor Kan mbaaleen mooy xalifa baayam mooy xalifa ba kii mooy ndijaayam sëñ Ibrahima Fall sëñ Ibrahima Touré sëñ Abdou Khadir ma nga ca Suwiden yoo xam ne gëléem gii maanaam loxo ma ngi ca biir ak sëñ Moudou Bey Espagne loxo ma ngi ci biir ak Massata Mbodj président groupe bi ak Khadim Mbow groupe 1 ak groupe 2 ak ma Fari Ndiaye groupe 3 di leen siyaar ak Adja Khady Diallo mi sunu yaay Fanta mooy sunu yaay social bi ndax damay sonn sax ndax léeg-léeg ma woo ko téléphone nit woo ma wax ma 10 ma soxla ma woo ko ak Alaaji Pati Ndoy moom it macha allah borom xam-xam la boole kook social ndax pousse-pousse yi ma indi woon di ko joxe moom moo ko joxe waaw mooy seet
yëkkati ko joxe ko mooy ñi nga xamee ni mënuñoo dox bëgg dem dama ñëw fële nooto gis benn waay muy watatu di watatu sa mënatu ma koo muñ ma agsi ci moom nuyu ko ne ko sëñ bi maa ngi lay siyaar bu baax da xaw na maa yàkkamti sax waaye dama bëgg na xam fa nga dëkk mu ne ma man Tiwaawan la dëkk ma ne ko mu ne ma Tiwaawan la dëkk ma ne ko ndax di nga soxla puus mu ne ma jërëjëf am naa ko c'est que dama bëgg a tàngal yaram wi wàccee yaram bi comme dama xaw a am yaram tuuti ma tàngal yaram bi wàcc ko waaye boobu dama bëgg bu ne am naa puus bi rek ma woo Alaaji Paar ne ko yóbbul ko puus di gërëm sunu yaay Fanta bu baax di gërëm Astou Diop ci Amérique waaw ak ay rakkam ñoom Aram Diop ak Ndeye Mbaye Tourino maa ngi gërëm ñëpp jigéen ñëpp mu ne ñu ngi fii ci biir waaw ñoom ñëpp ñu ngi ci Abdou Khadir Mauritanie Abdou Khadir mi nga wax Abdou Khadir Mauritanie fële la nekk Suweden yow boole naa la ak moom muy nit ku baax di seex dañ koo seexal seexub Khadir la seexub Khadir la musuma gis waaye dama ni sëñ Ndakaaru gàmm gi faaw gëléem am ci ndax lan waxuma la guddi gàmm gi waaye li nga war a faj ci gëléem te wax na dëgg maanaam gëléem gi yëpp bi ko gars yi fee seex la ma ko génne booy dem dinaa leen ci jox ci cameraman jox cameraman docteur Wade waaw docteur Wade ma Samba Diop waaw bu ngeen ki bàyyam di lekk loxo moom ak Modou Diallo be voilà boo ko yoree ak maam Thierno yóbbu leen ñëpp nga def ko incha allah bu déwénee bu ma gisee gars yi du ma ruus ku ci yukkuwul nag boo ma gisee bu ci am kersa bu ma jox loxo man neen na seex sa waaji kat du dara ku ci nekk xoolal nattal fi nga toll nii ba dem ba déwén ma jox soxna may jox sëñ Fallou tey li gën a gàtt li gën a ma wax la benn affaire xam nga boo ko waxee sax ñu ne bokk du ma fi dee te bu déwénee ñu fekke ko tal ko nga xool gars yi kan yokk nañu wul yokku nu inshallah kon Tektal TV dañu yokku ñaanal ñu nag ñu teg Ligue des Champions nag non di xëccoog ay RMC mbir yi Cheikh fi ne nii billaahi sama yéene ci yéen ak sama ñaan ci yéen te am naa ci yaakaar nag man ñi ma xam musuma ànd ak kuy daanu Ibrahima Diop ñoo àndan grand sëriñ ñi ma xam nañ ko boo demee tey lay laajte dinaan sa waay jinne la déedéet du ma jinne de Alaaji Paate mi xam na ci dara njege na ma dara sama dara ump ko boo demee tegtal ca kaw rek ma tegtal ca kaw foofu rek laay waxee fi ne nii bu ma nit woon kër ni ma la bëgg a imité man la waxal ak Seex jeex na kon docteur Wade defaral passeport bi Mame Thierno Badiane defaral passeport bi Modou Diallo defaral passeport Guinée nga yor wala bu Sénégal Bama Samba Diop Italie lañ jëm bu ngeen ñëwee man ngeen di dal moo leen di dalal waaw tey bu ngeen ñëwee yeneen i mbir fay ne sax documentaire la ñuy def kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax ak sëñ Dakaru wax dëgg yàlla ànd taxawu ànd def te yàlla tax sëriñ saa ngi nii waa organisation na kenn ñëw kay boo jógee rek Alaaji Paate jërëjëf kontaan nañ Alaaji Paate fi yëg wax nii ba di nga ñaan cat tey ci guddi gi parce que mbax gi la waxal ni ëpp na de te xam naa li ñu denc ëpp xam nga Seex cat dañ koy wax waaye gis nga cat mënul jàpp kii ñuqi di ko jox ci gor ñi kii ñuqi di ko jox jullit maanaam kooku cat du ko jàpp cat ki muy jàpp mooy dama leen wax ne léeg-léeg nga gis koo am alal ji nga yor doo ko moom alal jee lay moom wala alal ji ko moom a ngi taxaw muy ndono yi même boo ci bëggee baax doo mën a baax waaye alal nag yow soo ko moomee da ngay fekk gor su sonn gor soo xam ne amul dépasse gor su feebar amul ordonnance nga yëkkati sa alal faj ko yaa ak moom ak yàlla moo koy xam bu dee ci wàllu xam-xam bi li nga xamee ne da nga koo jëlee ci mag ñi te yàlla may la ko mag ñi jox la ko wóolu la ko jox la ko ni la dimbalil jaam yi nga war a tourné waat dimbali ci jaam yi soo jëlee enquête Sénégal boo gisee fi ne sëriñ su bari Sénégal man rek maa ko ñemee wax nag laajuma dara laajuma kenn dara lu soxla bari lu aajo bari lu feebar rëy ñeme naa ci man ndax duma laaj dara yàlla laay àndal ak yonent bi ak li mag ñi bàyyi woon ca laay nekk du ma ko yokk du ma ko wàññi boo gisee nag gune yi léegi da ngay dégg ñu naa la sëriñ diw day laaj na ma 300000 laaj na ma 200000 laaj na ma 500000 waaye la ma doon wax la ma doon faju ba léegi fajuwul lu tax mooy sëriñ baayam da ci doon laaj ñeent fukki dërëm wala mu ci laaj juróom-ñaar fukki dërëm ak dërëm wala mu ci laaj ñeenti téeméer moo gën a seer wala juróom-ñaar téeméer wala ginaar moo ci gën a seer ma laaj ci béy baaw nag su ma ci ñaanee du ma dara du càmm yërmande daal bu ci manqué rek du baax jeex na maanaam boot yi yàlla mi nga xamee ne yow man damay fay ko 500000 ci yow ñaan yàlla du la may waaye su ma la bàyyee yàlla gën laa ñeewante yàlla ne la jaam bii ngay ñeewante maa la ko gën a ñeewante soo ñaanee boo dagan xobi ngeer jox ko mu wér boo demee Seex yow ñu ngi lay sant ba di sant nag cameraman non yow yéen denc ko damay ñëwul dama lay jël Tektal uniquement dama koy denc voilà bu soobee yàlla incha allah am na Seex yu bari nekk du ma ko wax nag damay yuug ndax gars yi ku ñu xam fa nga jëm doo yegg
waaye lu bare ngi fi nag. lu bare ngi fi. waaw fi ne ku ma bëgg a nandal mën naa laa nandal. Jeex na. ndax mag ñee ma nandal. mag ñee la nandal. waaw loolu. mais Tektal TV moom gërëm nañ la ci baaxaay gi. kontaan naa la kontaan naa Cheikh maa ngi lay ñaanal te ñaan gi dama koy continuer. Inch'Allah. nee naa la képp ku ma soxla. ci télé. waaw yow na la woo. boo ma woo ne ma sëñ Ndakaaru ñëwal ma ñëw. lijjanti wu ma nag dara lu fay nekk nangam ak nangam lijjanti ba yow waxal ak moom bu ngeen d'accord nga ne ma sëñ Ndakaaru demal. ku ma soxla na ñëw ci yow. moom moo baax lu ne la may defal àddina ak li ci biir mënu ma wax lu rafet rek pour moom man la. boo paree sa mbuba ngi ci biir. dégg nga mbubu mu gàmm mu ne mi ngi noonu. mi ngi fii boo paree waaw jasneer bi mi ngi fii boo paree léegi ñu jox la ko ñu dem reer ñu jox la sa jasneer incha allah léegi nag gars yi bëgg naa. docteur musul dem Europe. docteur moom dama bëgg. ñu dem Europe. léegi nag maa ngi woo sama frère Cheikh Dieng. waaw yónnee na ma nag. waaw moom kër gi. waaw yónnee na ma nag. macha allah. macha allah. di ko wax nag. waaw ak Abdou Khadir. moom it jàmbaar la mooy coordonné groupe bi. di def lépp te li gën a neex la def Abdou Khadir mooy nit am feebar. mu ne ma sëñ Ndakaaru nit woo na la jotu la. waaye nangam ak nangam la am. ma ne ko moo yow defal nangam ak nangam rek. mu ne ma man ka dama doon déglu ndigal ma ne ko may naa leen ndigal. koo jox mbir mu faju lii ay mag laa ko jëlee mu leer nañ ma jox la ko. tey boo xoolee xaatimu Souleymane 1 million la ci gars yi laaj. génne naa ko ci TikTok bi. foto ko dama koo côté. benn waay def ci nii. génne kii xam na li may wax booy pël bu rafetee ngi moom yónnee na ma nag. musuma gis. keroog bi mu indee naa bi la ma musa gis waxal. macha allah man moom damay nuyoo rek. waaw damaa kontaan. di gërëm ñëpp. ñëpp bàyyiwuma kenn di ñaanal ñëpp. damaa kontaan moo na ma wax damaa kontaan. sa tur dëggantaan lan la. man la Mouhamed Sow laa tudd waaye sëñ Ndakaaru moo ma tuddee pël bu rafet. maa ko tuddee pël bu rafet. fan nga dëkk. maa ngi Cambérène de waaye Gandiol laa cosaanoo. Gandiol. Cambérène de lay dimbali xam nga lu tax. moom mi li ne ci man maa ko yekk ci moom. li mag ñi yekkan laa yekk ci moom. ña fay dem amu ci kenn ku ma déggagul nga ne ma pël bu rafet jox na ma nangam aajo ba ma aman fajuwul déggaguma ko. kon naa ko indi Tektal. waaw bi ngi ni bu la neexee nga indi Tektal li nekk ci moom yekk naa ko ci moom. ku dem ci moom wax naa leen man nga fay fekk. jox naa ko lu bari. ndax fi ne man jànguma alxuraan. alxuraan tuuti laa ci yemale. waaye fi ne ne xul wallaahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad moom xam na ko. samat ga laay jël def ci lu ma neex. ci samat gi. fa laay yem. waaw yokk ci la may yokk ci suufu samat ga di ca def moo xam ne li may wax nii. Cheikh yëf yaa ngi mag ñi la fa nekkoon jugu fi. benn baat boo xam ne que lam ya kadd doo àgg ca yara xaaga. ñu ne kii ñoom maa lan lay signifié ma ci xam-xam. Baye Fall si la yaa moor ñëw leen ak kii. damay ñëw lam ya kadd nga yem foofu rek loolu lan lay dox ci xam-xam nga yem foofu. maanaam fii nii alxuraan léeg-léeg nga gis ko jàng alxuraan ba wàcc. te du ko xam. ndax du ko dégg. ndax boo xoolee tey mag ñi dañ ne léegi alxuraan téeméeri saar la ak fukk ak ñeent. 114 saar. soo ñëwee 114 saar yooyu mag ñi ne boo jàngee benn Fatiha bu sell yor njàpp wax astafurlah jàng xul wallaahu ñetti yoon wàcc nga kaamil ñu ni benn baat la fa muy lam yel jëlal lam 30 jëlaat lam 30 muy ñaari lam 60 mim 40 nga jël yaa ak 10 yaa 10 del 4 muy 114 saar sekara baa ngi foofu ci la gaa yi ñoox li ñu ñoox moo tax fi ne boo jullee ba pare bind samat ca kanam bind sa tur ci biir mucc nga yow mucc nga ka ngay taseel mucc nga kala sopp kala bañ nag sama yoon wax damay wax ne bu kenn bañ kenn bu kenn def kenn dara ndax gaa yaa ngi ñëw tey am na sunguf boo xamee ni nii ñu ngi koy liggéey ci nagu dëj maanaam sébritu nagu dëj bëgg naa ñëpp jariñu ci surtout ku ami noonu boo amee mbaam sébrit nga booleeg moom tàggum tan nga booleeg moom am na la ca des nag loo xam ne nii dama koy rax waa ay kon la yoo xam ne dama koy rax bopp la xam naa ne boobu joxaguma ko boobu boo ko defee nga nuggal ko ndox mi dugal ci say loxo raxas sa kanam boo ko joxee gune yi ñuy lore fi ne gune yi bari na xam-xam boo xam ne ndax man mi nit dina ma saaga nit dina ma xeex ci place li may wax ni sama rakk nga may dégg dugal na ma ci place ñu may xeex waaye ña ma doon xeex ñëpp maay seen kilifa fi ne maay chef fi ne maay taxaw nii di dox sol sama tëni di dox ne li ma lay wax nii bu boo ñoo li may wax gaa yaa ngi koy di ma calande damay dox ci tëni nii di bàyyi gaa yi dugg nii te koo xam ne bi muy dugg nii day raam def nii nga sa ñaari loxo di raam di yokk ko rek xamoo li ngay def ñu lay xeex ci biir place bi
moo tax fi ma jëm nii man naa fa de man du ma ànd ak ragal du ma toggoo fas du ma dox aw ñal xam nga lu may bañ mbëtt bu bëggee gudd fan day tegg aw yoon Cheikh du ma ragal man du ma ragal billahi lu ma la bëgg a sas dafa am lu ma bëgg a sas mën nga ko assuré waaw comme président Italie bi falu léegi nii waaw comme dese naa dëppoog ni nit ñi bëggee woon loolu nga not ko ba may nit ñi jàmm ma ngi nañ koo def gis nga kii mbaaleen la dëkk kii mbaaleen la dëkk bàyyi may xalifa ba bàyyi may xalifa ba kii bàyyi may xalifa ba moom mii sëñ Mor nee na ma ku ñëw fii bàyyi ma ko wax sëñ Aline Kane ku tibb suuf jox la sa aajo faju damay wax ne ma sëñ Dakar yow rek yaa ma jaaxal soo ñëwee ku ne ci di nga roofaloo moom yow rek laa gis amoo sens interdit dégg nga li may wax man ngeen koo seede yéen ñii waaye dama lay wax ni la maanaam dafa am lu am maanaam mu ni gan gu bees gi ci Italie waa gan gu bees googu dama lay wax man mag laa wax sandal Mboro gii ñu ngi may dégg Mboro am na sandal bu fa nekk tël la jëlee fa moo jàpp sama rakk man mu téléphone ma dem xaw ma sandal ma bi de commandant bi man xaw ma ko ma dem présidence téléphoné présidence ñu téléphoné ma foofu pour ñaanal ma mu lànk ma woo ba timisi waa ji jot waa ji ne ma den ko bàyyi ndax sama maa ngi ñoo doon jàngandoo ma woowaat ma ne ko xam nga lu ma bëgg a xam mu ne ma dina bàyyi wala du bàyyi loolu laa bëgg a xam mu ne ma ne waaw mu ne ma dina bàyyi ma ne ko dina bàyyi wala du bàyyi ak bu ko bàyyiwul fu mu ko jëmee mu ne ma tribunalu Tivaouane la ko jëmee ndax Thiès ak Tivaouane la ko jëm moom la mu war a jëm mu ne ma Tivaouane la ko jëm ma ne ko kon baax na jërëjëf Sow Diagne wàcc na maa ngi dem ba ma demee sama rak fii amaa may ñëw fii woo nañ ma téléphone secrétaire procureur ba ma woo jox ma téléphone ma wax ak ñoom ma ne ko jox ma turi gaay yi nga nekkal te boobu ñoom dañoo jënd ñu jaay leen dafa leen facture waa ji leen jaay ndekete moomul ñu jàpp ko jàppale leen ma ne ko jox ma seen i tur mu jox ma seen i tur ma ne leen kele ba ma ñëwee tribunal Alaaji Paati mi laa fa fekk mu tax ma ne ko Alaaji Paati nan dem du ma fi taxaw wax na ma xale yi dees na leen bàyyi ñoom la ñuy xaar bu ñu ñëwee ñu libéré leen ñu dem ba ma fa jugee nag ma ne kii su ma ko bàyyee Mboro man la ma mag ña joxoon génn Alaaji Paati mi xam na ko góor ga damaa jox ba ma fees dell mooy surtout mu am Alpha Thiam dëkk ci tàngoor gi góor ga amoon na téeméeri at su ma ñëwee mu ne man sëñ Dakar lépp a ngi fi loo soxla mi ngi fi ku ma tooñ ma duma la waaje ba ma jox xam nga la ma góor ga jox 313 ayatul kursi yu Fatiha astaghfirullah suranta kores mu ne ma yéenee ko jëlal lim bu mag ba tuddal turam mu jóg defaatu fa fukki fan Cheikh fi ma jëm ñi ma naa fa dañ ko dàq wala ma ragal dañu ko faa jëlee mu dem te ñi may wax nii waa Mboro ak may dégg Mboro ku fa xam ne saret ñi ma woon a dox saret ci kaw télé bi ñi ma woon yori rasta ci kaw ci kii bi maanaam jaaykatu yàpp ba fa yoroon rasta dañ ko daggaloo rasta kon daal seen ganug Italie gi jaaxal la maa gën a bëri noonu nag ma wax la ko waaye ragaluma benn noonu fi na ne téeméeri noonu nekk fi man Dakar ma nekk fi ñi ma naan weddee ganu Italie wax la moom ci Italie dama ne maa ngi ni ñu koy waxeetee maa ngi président bu bees bi boo ko tuddee la nga bëgg damu lay nuru da ngay bàyyi ñu fecc ko feccum biir néeg ndax feccum biir néeg mooy da ngay toog yóbbante boo yóbbantee nag toog ci dëkk ba nga nekk xam nga dëkk bu musa mooy yàlla loo fa ñaan yàlla mu nangu ko te Cheikh man réew ma xam nañ ma de foofu wàcc ñu teral la boo ma tuddee man maa ngi ñëw ànd ak waa Tektal yëpp kay ñu dem léegi nag yow ñëwal Tektal boo ñëwee foofa la yëf yi gën a neex waaye li ma lay wax italien soxoruñu léeg-léeg nga dégg ci mbumb nga dégg ñu naan président bi kii bu yoree réew mi kii nangam am na ku ko gën a bon bosi boo demee fi ne gémmañ gaa nga nii moo gën a bon kii léegi yu ne fekk na ko Cheikh dama leen dem wàcc naa bu ma wàccee commandant ba moo ma woo daaw bi ma wàccee mënu ma sëñ Dakar demen nga yow Sénégal dem naa Sénégal mënu ma ñëw nga mënu ma xam naa ni ñëw nga mënu ma waaw mënu ma waaye nag damay yónnee gendarme yi ci yow waaw ma ne ko baax na mu yónnee gendarme yi kay ni ma kayit la lay indil xam nga Cheikh maa fi gën a dëng maa fi gars yi boo leen laajee maa dàq na jaay te gën koo ñime daanaa teg njëgaru dégg nga moom 1 million ci suuf daanaa ko teg bu gars yi ñëwee du ma jóg te du ma daw de déggoo ma Cheikh man du ma ragal ki may ragal mooy kii rek borom mbaar mi li ma gëm nag def ko man laa gëm mooy kii lu ma ko mën a defal ci lu baax daa koy def su ma ko deful pertinent maanaam kii sama doole ji ma am akus néew ak li ma am nii maanaam gis kii di sonn te mënu ma koo dimbali maanaam faatoo ma ko gën gis ku feebar ma war koo faj mënu koo faj wala dégg nga maam téeméeri ko faj mu ne sans poche bii
ma di ko lekk di ko xool dee ma ko gënal sama waa kër yi bañ a lekk bañ a naan ma faj kii moo ma ko gënal loolu laay dund moo tax ragalu ma dara Cheikh yow nag sama waxi démb mooy wax sama waxi tey du ma toggoo fas du ma dox ci aw ñal ku ma soxla na ñëw ci yow wax ak yow waxal ku la soxla ñëwal ci yow bu liñ naan menacer yaa sama menacer loolu jeex na loolu jeex na Tektal tii rek fi laay waxee ku bëgg a wax ak man na wax ak yow jeex na maa ngi sant ñëpp nag di ñaanal réew mi di pël bu rafet ngi gërëm naa ko gërëm naa sëñ Mor Kane sëñ Masila gërëm waa groupe bi kii nag sama xarit la mbooloo kaay Mor Gueye ngi nii Mor ñëwal kii sama bu ne boo gisee sama xarit la xaritu xol la la ñaa kuli yàgg naag jaalo kii dañoo ànd mu for ab téléphone kii mën na koo seede moom it ci xarit la ñëwal imaam ñëwal kii mbaayam moo nu tudd kon li may wax nii am na seede xam na lii may wax kii mu for téléphone ba téléphone yi sa li jar 50 000 ak 60 000 mu ñëw ci man woo ma téléphone man la wóolu ni ma sëñ Dakar dama am for téléphone ma ne ko ana téléphone mu ne maa ngi nii mu ne ma léegi ma ne ko loo ci soxla da ngay soxla 40 000 50 000 mu ne ma déet xam nga yitte ju ma am fexe ba jox ko borom ma ne ko léegi kon da ngay ñëw boo ñëwee mu ñëw ma jël téléphone di woo ci numéro yi ba jot borom téléphone ma nga dëkk Yoff borom bi téléphone bi ni ma kii na ma ko indil ma ne ko li ma la doon wax ak ngi est-ce que xam nga li muy jar mu ne ma xam naa ko kay ma ne ko est-ce que xam nga ne man ki am 40 000 léegi fi nga toog mu ne ma waaw waaye juróom fukk nekkul sans poche waaye yitte ji ma am mooy dem yóbbul téléphone ba yóbbul téléphone borom ba sàcc jàng leen ci action bi waaw ma jox ko paas mu dem yóbbu fexe ba dem ca kooku di téléphone ba yëkkati téléphone jox Mor a ngi nii as gor la mi ngi nii sama waay la alaaji góor mi sama la waaye moom wax mu ne ko jëf la gën a bari soo defee alaaji kii bàyyam moo ma tudd waaye man du ma ragal ñoom xam nañ ko de maa gën a bari noonu nag fi ne ñi ma bañ bari na waaye ragal sëñ Ndakaaru ko baax la waaw ndax ñun wax dëgg yàlla ñoo dëkkandoo fële ci jàmbaalo wax dëgg yàlla sunu wëllëre la yàgg nañu lool ku am kóllëre la ku nangoo sonn la ku baax ci ak njabootam la ku bëgg ay mbokkamit la man mii nag doon naa koo xamante ne nii jamono yi ma toll damaa xong waaye dama liir ndax li ko dalee bàqara ba naa si aaye boo andi mën naa ko firi mën naa laa wax la ko tax a wàcc jàng naa fiq jàng naa nahu jàng naa juxraafi xammee naa xurufu samsiya xammee naa xuruful xamariya xammee naa fi'il ak faa'il ak maf'ul jàng naa jaar ak majruur jàng naa fi'ilu amrin jàng naa fi'ilu maadin jàng naa fi'ilu mudaari'in kon du ma ne kenn yàlla nuyu na la te jóge ma fa ndax man dox naas lëf jàng naas lëf waaw ba pare for naas lëf ndax maa yor sab dépasse te nekkuma ci groupement di lépp nekkuma ci procès di lépp yor na ma kenn fukki dërëm te maa ngi judd sama juróom fukki at ak juróom kon man saa wax li alquran di wax naan wa qalilun min ibadiya shakur kon man ki sakoor yi laa bokk wa xalil loolu lu muy tikki alquran nee na wa qalilun nee na ko ñu am na ñu néew min ibadiya ki sama jaam yi a shakur ñoom ñu neex sakoor nee na shakir moo ci bari lan mooy shakir nee na da ngay reeree ginaar wala yàpp nee na fanaanoo sa jonga ma am 3e étage gare particulier 30 millions naan sa boisson géex na la alhamdulilah déedéet nee na kooku saakir la su ëllëgee bu xiifee wala amul jonga wala amul kër gu mu dëkk léegi li mu sàcc di def léegi ni xaj yi def mu def ko sàcc kooku mooy saakir shakur nag moo jafe nee na ñu néew ñoo ko am waaw léegi nag Mor mi moom ku baax la ndax hadis ba rek la yonent bi wax la ci la nekk i'mal li dunyaaka ka annaka ta'izu abadan wa amal lil axirati ka annaka tamutu xadan nee na da ngay liggéey ci àdduna ba mel ni doo fi jóg ngay jaamu yàlla ba mel ni suba ngay dee waaw nee na nag fa saari'u turan ila taallumi wa jaahidu nafsa fi tafahumi nee na fa saari'u daw leen ñu ne ko fu ñu jëm mu ne ko turan yéen ñëpp ila taallumi jëm gi sàkku xam-xam mu ne ko su ngeen paree fu ngeen jëm wa jaahidu na ngeen di jihaad an nafsa seen bakkan yi fi tafahumi ci fexee dégg waaw kon loolu ci la Mor mi nekk fonk nag njabootam nangu naa sonn am naa ñëpp jàmm ñun daal tukki bi moo ñu xaw a sorele ba tax sorelu ndax mi ngi wax ñu ngi dégg waaye nun daal doonunu gan goo xamante ne nii kii xaritu takk ndeer boo xàccee mu xàcci la boo daanoo suuf jiitu la ci suuf ñun nitu démb gën a aman moom la ñu am tey man nag tong naa koo xamante ne man milliard jënd ma million jënd ma soo amee 1 million boo ma yëgul ma romb la fii ak diwén bu nu gisee ka dëkk jambaaloo ka dëkk Valsade ka dëkk Ndiop comme ki nekk fii na taxaw fii ak diwén bu nu gisee yaa ma wër du ma la lépp du ma la ñaan du ma la neexal du ma fen gisa wetit nag kon kii li ma koy wax lépp dëgg la su nekkul woon ci moom fii laa koy romb gàmmu teewoon ba des ñibbi du ma ko faale dëggoom ak jomam moo tax ma andi fii man waaw kon yal na ko yàlla fay. waaw nag kii bàyyam boo nee dëkk bi ma juddoo
maam Ibrahima gi sanc gën a daal dem jëli baayam ndax alxuraan dégg nga ko wane na ko maanaam démb la maamam daan def baayam ñoom di ko def kun fa tudd ña sant gay ñoo leen tudd mooy ñu sant gay moor mi mooy mi may waxal ni maamam moo sanc dëkk ba moo daggal sunu baay ba tey luñ fa am yàlla ñoom mën nañ leen ko sante mën nañ leen koo gërëme la maamam yoroon maam Ibrahima Gueye sama baay doon taawam mu taawloo maanaam sama baay mu defan sama baay taaw mag ñi daawoon def doom yi nu jur def leen ci seen ginnaaw la maam Ibrahima Gueye joxoon sama baay mi ngi sama loxo bii ku sant jang laa wax ñi sant jang maa ngi koy wax ca kaw yóbbul lu ci waay bëgg ci man ngay ñëw soo ñëwul ci man doo ko am barke Serigne Babacar Sy mooma yaakaar bu amul lu ma fekk bu déwén bu ma fekk fii tey may taw bu ngeen aar déwén nag bu ngeen ma gisee ma taxaw fii na ngeen xam ne sëñ Ndakaaru mi la mu leen waxan dëgg la waaw jërëjëf Cheikh maa ngi lay sant di la gërëm waaw loolu moom maa la ko wax di la ñaanal di ñaanal Tektal TV tey maa la wax fii télé bi ca kaw ca kanam maa la ko ndax xam nga Cheikh da ngay dimbali ay gor yaa ngi dimbali ay gor Cheikh yaa ngi génne kenn koo xam ne tànk bi day mitti feebar kooku fayu la mu jaaxale ci feebaram nga yëkkate pourtant am na ku koy faj fi ne léeg-léeg nga dégg sax nguna buy sawlal wala mag muy sawlal léegi sëñ Gaye mii mën na koo dimbali waaye munul joti ci télé bi wala mënut a joti ci yow nga ubbi sa téléphone tey bu la waxee ne la nangam léegi nga woo ko ne ko nee na ma defal nangam te sawlal bi ginaar yi ana parti alaaji parti mi maamam da ko daan faj jambaala moo ko fa daan faj fu mu ko daan faje ci ginaar day ginaar yu kii yi la ko daan faje ginaar yi ordinaire yi moom la ko daan faj wala ginaaru seq goo xam ne ñaari tànk yi ngay jël ni yéy ko ca lañ ko daan faj feebaru góor bii nga xamee ne bari na ci gune yi ki ma mënut a faj kenn dong la ci góor mënu ma koo faj déedéet waxuma ki ko judduwaale sax dañ koy waxaaye mën nañ koo faj boo déggee dañ la naa judduwaale rek dañuy dem ba gëmloo ko kooku moom dutul day sedd ba far continuer ndax gëm na ni mënut a faju feebar bu dul mënut a faj amul alaaji Mali wax na ko 11 bismillahi wal masaani waaye tikus maa soo ci lila si tamti fasama tawhid yi maanaam ay turku seeg fala xeeg naas lu mu mënut a saafara dara du ko mën a saafara kon feebar bu dul saafara bu dul ko doon feebar yonente ba koy wax ni saafara biiru saafara yëpp ay saafara xam nga mënut a saafara ki jël dafa jël abay jadda bi da koo jël bind abay jadda bi jël turu soxnaam bind ko juróom benn yoon raxas ci awraam téeg seeg soxnaam góor gu ko tëdd la nga moom faatu ki nga xam ne daa dem jël garab yii yàlla wan ci garab mu jël ca genn garab def yaramu neen futtiku gas reen bi digg bëccëg kenn gisu ko mu takk ko seeg jabaram ku tëdd la moom faatu mag ñi jël ci alxuraan ji damay wax ne lu yàq gaa yi yor alxuraan jee ko yàq déggoo ma dëddali gaa yee koy def dañuy jël ci yoo xamee ne yu saw ci gën a wàcc alxuraan ñu koy dëddali ko def ci nan toj ko sile bu yoon ñaar ñoon du ci ñu laale pourtant noonu la mën a maye ki am garab dem ci gang def ca lam cay def boole ko da nga maam nangam ak nangam def ko nam koy def bu ko defee ñaar ñooñ dutuñu laale ndax ay cabinet foo ko gis da ngay téye sa bopp baa nga du mooyu déggoo ma de garabu góor nag daa yomb mag ñi dañ daa def ñi yor course daanañ def fatiha astaghfirullah def yaa qayyuumu ca ayatul kursi yu ñu def ci 174 waaw 74 yi ngay njëkke moom la mag yi ne ngurum di ko def suba ngoon du ñu tële di am juróom-ñetti fukki at daami doom moom la ñuy def ki ko mënul nag jàngul alxuraan yàlla wutal ko weneen yoon wan yoon la waaye gerte noflaay gaa ngi fi waaye buy baa ngi fi waaye kadd maa ngi fi waaye yii rek fi man lépp ngool garab gi ne wax ngool tam bari ci nawet bi boo demee léegi bari na lool nga jël ko xooj ak reenu caxat nga boole ko caxat mag ñi dañ ko daan jël di jël xob yi ak kii bi di ko def di ko togg cere borom kër gi du tële mukk gune yi duñ tële waaye léegi xam nga ñiy tële mooy nga fekk alali jàmbur nga laal ko fekk def na ci loolu boo tëlee kenn du la mën a faj man mënu ma laa faj boobu laa mënut a faj ne ko judduwaale mën nga ko faj ku ko judduwaale boo ñëwee ma jéem la mag ñi defan jël defal bu ma kii nga dem sa yoon incha allah kon jërëjëf gërëm nañ ñëpp ñu doon seetaan Tektal TV spécial sëñ Ndakaaru neex na gërëm nañ ñëpp gërëm nañ tamit waa Tiwaawan Mareetu Thiandoum soxna sëñ Bas Diop gërëm nañ Awa Diop soxna sëñ Moustapha Diop ak Fatima Tar Diop ak Khadimor sëñ Sakkal Mas Diop ak Kër Baye Mbaye gërëm nañ ñëpp ak tamit Cheikh Sarr xaritu Aydara
Fat Jaxate ñëpp ñi nga xam ñu ngi ci champ de course bi nijaay Seexu Jaxate soxna Fat Jaxate bàyyiwun kenn xewal dikk loraange dak sëñ Dakaru spécial yàlla na yàlla def ñu teewaat fi lu bari ak wér la nag sama waa nuñ koy waxee di diaspora bi maa ngi leen sant waaw am na ñoo xam ne comme ça staff bi Ousmane Diouf gis naa ko fi indil na ma xaalis bu bari ak soxnaam ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar Khadim Jonn bëgg Bamba Touba ak Moussa Cissé Gambien ndax ma am naay soppe ba Gambie dañ may woo bëgg maa gis ak it Ablaye Mballo Casamance waaye di siyaar la Cheikh di la ñaanal bu baax di gërëm ñëpp incha allah jërëjëf kon xam naa waaw xanaa di ci dolli tuuti lu barewul rek ci programme sëñ Ndakaaru sëñ Ndakaaru yàlla na nga fi yàgg ti wér ak ñun ñëpp nag sëñ Ndakaaru nit ku baax la sëñ Ndakaaru ku yaatu la sëñ Ndakaaru ku jullite la macha allah sëñ Ndakaaru àndul ak cuune àndul ak it ku xamul dara ñi mu àndal ñëpp ay sufiyanke lañ tubarkalla macha allah sëñ Ndakaaru li mu yor tëyu ko daf koy joxe sëñ Ndakaaru faalewul dërëm faalewul million sëñ Ndakaaru li muy def moo di maanaam dimbali jaami yàlla yi si la nekk guddi bëccëg man mii di wax yow ni kii sama doom la noo nga jógi fii ba Ganjool ma dugg si groupe bi sama doom bu ne sa àll ba moo ma dugal si groupe bi waaye bi ma si duggee ba léegi wax dëgg yàlla macha allah damay déglu ay vocal waaye li may déglu yëpp njëriñ rek laa si gis am na ñu nga xam ne ñoo ngi joxe ay xam-xam yu nga xam ne joxe wuñ ko sax duñu laal seen der toog ñu di leen fekk ñuy joxe ay di leen laaj ay millions wala ay junni sëñ Ndakaaru deful noonu moo ne koo fi indi bari na ñu nga xam bu ñu ñëwee sëñ Ndakaaru la ñoo jàngi xam-xam te moom soxlawul lenn kon nag noo ngi ñaan yàlla na ko fi yàlla yàggal ak ñi mu àndal ñëpp nag mboolem ku taxaw si bisam bii tey jii yal na yàlla faj sa aaju noo ngi lay sant bu baax yow itam sëñ bi miinante wunu waaye bët netta la ku am dal nga macha allah gëm nga sa liggéey yal na yàlla dolli la sàmm bu baax a baax a baax noo ngi sant ñëpp daal sëñ ñoom Morkan Baye Fall Sylla pël bu rafet ak ñëpp daal noo ngi leen sant di leen gërëm am na sama xarit bu ma fi gisul nag bi ñu wax kii nu mu tuddati waay ki mu doon wax léegi cheikh bi déedéet fàtte naa ko moom lay jox lu ko jaaxal moom nga koy wax mu wax ko moom la waaw sëñ Paate Ndoy noo kii gërëm bu baax di ko sant bu baax man Babacar Fejoor laa tudd waaye nag maa ngi leen jox sama bopp bis na ko tey gëm leen sopp leen di leen ñaanal yàlla it maa ngi dëkk Ganjool yal na yàlla dolli jàmm noo ngi sant yàlla tubaarakallah macha allah ngeen baal nu àq yal na yàlla boole jéggal jërëjëf gërëm nañ équipe technique bi ñu àndaloon Mame Thierno Badiane Modou Diallo xaar yàlla docteur Wade Baye Massamba Diop soxna May Diop ci réalisation sëñ Fallou Mbacke Diop soxna Seynab Diop Mame Ndiakhat Mbaaxe awa ñëpp gërëm leen xewal dikk loraange dak Tektal TV page Facebook Tektal TV l'officiel YouTube bi Tektal TV TikTok bi Cheikh Talif Instagram bi Cheikh Talif wala Tektal TV xewal dikk loraange dak jaajëf